lay tekki ba tax na suñu koy jàng ismu muy tur Allah mooy yàlla soo ne bismillah mooy maa ngi sukkandiku ci turu yàlla maa ngi sukkandiku ci turu yàlla yàlla subhanahu wa taala nee na lépp loo xam ne fas yéene ko wax balaa nga commencé wax sukkandiku ci suma lépp loo bëgg a def balaa nga koo def sukkandiku ci suma bul def dara te neewoo bismillah bul wax dara te neewoo bismillah recommandation yàlla yéen bi nee na lépp looy commencé ci commencé bismillah am na maanaam soo bëggee mu ñëw ñett assuré soo wax correct commencé bismillah yàlla dina ci jàpp su dee looy def commencé bismillah ñu ngo Allah moo tur bi nga xam ni yàlla rek ko am keneen am gis nga yeneen ñi am nañ ko de am nañu tudd Malik yi am nañu tudd Malik am nañu tudd Rahim am nañu tudd Raufun Rahim yonent bi dañ ko wax Rahim turam yaa ngi gis Alwadud gis nga turu yàlla yi sañ ko jël teg ko sa bopp yàlla nee na man ko bëri yërmande laa sañ bëri yërmande ko am yërmande ku baax laa yooyu waaye nag nes Allah kenn ñu ma ko tudd dañuy yër gis ko dëgg ci moom ku def lu am doom tuddee ko Allah du màgg day dee mboole ñu essayé seen doom daa dee mboole ñu essayé tuddee seen doom Allah doom de dee amul benn doom bu mu tuddee Allah moom Allah yàlla ko moo tax mos naa am na ay chrétien yoo xam ne dinañ wër di campagne bu génn la ci islam dugal la ci chrétianisme mu ñëw contacté ma ne nañ waxtaan ci wàllu seen diine ji ñu ngi suñ diine moom ak seen diine ndax suñu yeneen moom ak seen yeneen suñ téere moo jëkk génn suñ téere man ne ko suñ téere moo mujj ñëw moom ne mooy corrigé si téere suñ téere moo génnee njuumte yi nga xam ne def nañ ci téere bi te yàlla d'accord ci kon ëpp ko doole ñu ñëw doole ñu ñoo rectifié mun ma non parce que yéen ci seen bopp su fekkee nga xam ne yéen wax affaire u yàlla yéen ñoo ngi jël ay affiche teg mais lu yàlla dëgg-dëgg yéen am nañ ñu ñoo ko yéen ñi ne naan ku bëri yéen ma dëkk ku ñeewante kii ku baax kii kuy jéggale loolu ngeen am waaye tur bi nga xam ne mooy réalité yàlla tudd ñu ñoo ko man ko tudd ñu sooba ma ne ko ñun am nañ ko mel noonu ak ñun ngeen di toppandoo Allah mooy tudd yàlla Allah mooy tudd yàlla yéen ñeen am ay lii jaar nañ si lii jaar nañ mënu sooba baat soo xamul biddu Allah mën a tontu mais secret bi ci baat Allah moo boobu ñu tuddee Allah muy yàlla yàlla kenn mënu ko laal te am yàlla mënu ko laal moo tax suñu mag njëkk ni nga mën a ñàkk a bëttee yàlla kenn mënu ko bët mu foog moo tax dañ daan jël laqad jaakum rasulun min anfusikum su ñëwee bind ko 66 fois parce que 66 fois moo toll baatu Allah
ndax alif 1 la lam 30 ne lam 30 xëy mu jóge ci 5 soo defee 30 plus 30 égale 60 nga plus léegi muy 65 plus muy 6 muy 66 allah mu toll 66 li mu 66 moo tax ñoom dañ daan di la xajaabu 66 fois def ko doom di ko takk suñ ko takkee fetal du dugg jaasi du dugg weñ bi ñu ñëwee ramassé suñu maam yóbbu leen ci guerre mondiale boobu fekk na namp nañ islam ba mu mat ndax jaakum bii lañ la protégé fekk nañ nga ak ndoxam nekk ak ay jàng su këroo waree jóg ñu commencé tari la jaab ñu leen romb lay jot càmm tubaab yi buñ déggee gis affaire bi romb dañoo ñëw tax si seen ginnaaw naan moos te moos te la ka jàgg ni moos ñoom xam nga kan xam ne Sénégal ngoo ñeneen tubaab yi naan jàpp ngoo mooy la ka jàpp boobu secret waaye dañ ko doon dëgg ci turu Allah Allah nag li ci kéem moo soo ne Allah ku firiya 5 lettres liif laam am haza soo ne Allah mooy yàlla nga jël liif ga sànni mu des lillaahi mooy yàlla nga jël benn lam sànni mu des lëhoo mooy yàlla nga dindi lam sànni mu des haa arab su fekkee dafa départ daf koy xëcc pour fi mu nekk Allah dafa soo ne Allah mooy yàlla nga dindi li gis mu des daa mooy lillaahi mooy yàlla nga dindi lam mu des lëhoo mooy yàlla nga dindi mu des haa nga masal ko long muy muy moo tax yàlla subhanahu wa taala ne dooleem ji moo tax bul fexe de ci sukkandiku loo ko wax de ci sukkandiku loo ko jëf tax na am na benn misaal bu ma jël ci téere waaye dañ ko jël ci mag mi ndaw soo xam ne ku màndu la woon ñu nangu màndu benn saay ñu denc ko xaalis bu bëri ndekete daf ko bëgg sa takk bi mu ko dénkee pour mu witt rek ni maire bi man bi ñëw ci moom amut bi mu ñëwee dénk ko maire bi daal di gas daal di bismillah daal di koy suul dem yoonam ba maire bi ba mu génnee mu yoree ko ñëw sulli si pour roxal maire bi mu ñëwee sulli gisul dara sulli gisul dara mu bàyyi ba maire bi ñëw mu ñëwaat nag suñu xaas laa jas maire bi ñëw ne bismillah daal si biir waa jël xaasam mu doolee boo xam ni mag ñi ñu koy affiché ci seen i waxtu kon yàlla su ne balaa ngaa wax dara na ne bismillah yoo xam ne tey nii boobu gëdd balaa nga def dara rek na bismillah ñeent bi nii loo commencé te ne wax te commencé bismillah man loo wax te commencé wax bismillah yàlla subhanahu wa taala ne moom njëkk na ci lépp amul benn saar boo xam ne da koy ubbee bismillah du da koy ubbee bismillah benn bu dul baax te kooku coow li bëri na est-ce que moo bokk ci saar bi ci ginnaaw est-ce que bi affaire guerre ñàngal moo tax loolu leen dinañ affaire la dañ ci egsi ñu nga wax kon bismillah li ñuy firi mooy ci turu yàlla laay commencé su may wax ak su may tëj du ma wax dara te neew ma bismillah du ma def dara te neew ma bismillah kon benn bismillah loolu
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم ñoo bokk sens. الرحمن الرحيم ñoo bokk sens. li muy firi mooy yërmande yërmande waaye benn yërmande mooy lan riqatun fil qalb mooy xol bu am jeex mooy touchement mooy lu la touché dañuy yërmande te yàlla am na xol yàlla yërmande la baat di fi ñu ne yàlla dafay yërëm te yërmande ci olof mooy lu la touché te yàlla amul xol léegi kon nan lañ koy firé ñu ni suñ ne yërmande ci yàlla mooy xéewal bu muy jox nekkul luy jóge ci yàlla ci jëmm yërmande bu muy joxe waaw yërmande bu muy joxe su ne arrahman mooy ki yor xéewal bi nit arrahim ki yor xéewal bi nit loolu la arrahman ki yor xéewal bi nit arrahim ki yor xéewal bi nit waaye bi nga xamee ni moom la xolal bi azur si benn xéewal boobu nag tëgg bu njëkk bi daf ko jox waa àddina muy arrahman bu ñaareel bi mu denc àllaaxira yi xaar pour jullit mu tudde boppam rahman yàlla subhanahu wa taala baat bi mu tuddee rahman xéewal ci la amee baax lépp loo xam ne existé na loo xam ne war na mën a dund ci turam boobu lay tibbee xéewal mu jox muy nit xéewalu nit yëpp yàlla na koy jëlee ci magasin bi ñu tuddee arrahman xéewalu xaalis xéewalu wér-gu-yaram xéewalu kàttan xéewalu gis xéewalu dégg xéewalu lekk xéewalu naan lépp loo xam ne doomu aadama xéewal la ci moom ñu ngi ciy bénéficié wu na xam ni yàlla moo ko jox moo ko tudd ci magasin bi ñu tuddee arrahman jox ko nit jël nit teg fële lépp loo xam ni malade les animaux mboolem xéewal bu ñu am ci tur wi la yàlla teg jox nañu su dee borom kàttan su dee borom gaawaay su dee borom nangam su fekkee lekk gal su fekkee nangal yàlla ko jox ci rahman magasin bi ñu tuddee rahman la teg jox ma lay ci li tibb jox njanaaw yii naw yëpp ci li tibb jox xasaraat yi mooy gunóor yi sànq lañ ci li tibb jox gàncax yi garab yi ngay dine yëpp dañuy dund la ñuy xewloo ba tax ñuy dund yaa ko xamul waaye yàlla xam na moo leen ko def soo dee jullit yàlla nee na xool moo sa xewal sa waaj ci xewal bi naa ko ñëw soo dee yéefar yàlla nee na xool man en tout cas sa xibal si xéwal bi ñu jot yàlla xool ku ko neexal ku ko naqari xool ku ko topp ku ko topp xool ku amul njëriñ ku amul njëriñ en tout cas nee na àddina fee nekk ne li nga xam ne moom mën la si biir nee na ci suma magasin daal di joxe sa waa moo tax ki nga xam ne dañ naan waaw man yàlla subhanahu wa taala jox yéefari bon ñi àll ji ñuy bon de suñ kaw ñuy dugg di noos ñuy dugg ñi ñu ngi jaam yàlla di dégg ci suma te gisuñu ci dara te pourtant ñun ñooy ñi nga xam ne waa yàlla xamuñ ni loolu la ñuy laaj du pour jullit wala yéef du pour nit wala rab noonu mais day àq boo xam dafa saare loolu yëpp la dugg mi nga
kii naa fekk la kii yéef la kii julli la kii yow non non yàlla xool ko yàlla daal mi ngi teg kii yam ku dugg ci àddina rek am ci léegi nag deuxième chose bi mooy ar-rahim yàlla subhanahu wa taala nee na rahim julli ko moom soo demee ba àllaaxira ban rek la nee na jële ci xéwal ngi tuddee maanaam fexe jox la nga war a dugg àjjana parce que yaa ko nangu lool kon loolu mooy ar-rahman ar-rahim kon ci régime su ne la ar-rahman ar-rahim mi ngi jógee ci yërmande waaye yàlla ci nam xéewal gi nga xam ne moom la waa groupe sud bi ñi fa nekk ñëpp di xéewal rahim yi mooy li ñu rafet ëllëg waxtaan bi àjjana ñu wax léegi nag ñu ñëw ci wax nañ bismillahi rahmani rahim kon ñu ñëw ci alhamdulilahi rabbil alamin dañuy taxaw ci alhamdulilah muy baat bu yéeme gis nga alhamdulilah baat la boo xam ne kenn xamul fi ñu koy féetale kenn xamul ndax su fekkee nga xam ne xalaatoo da ngay yaakaar ne soo déggee ku ne alhamdulilah al mooy ahlan baax man mii moom laa yaakaar xaw ma na fii te man alhamdulilah rabbil alamin damay yaakaar ne yàlla personnellement xéewal boo xam ne fi mu ne bii daal biir mu ngay sant yàlla biir moom waxtul dara ndekete baat bi loolu tax koo jóg baat la bu universel fu nekk lay dugg baat la boo xam ne nit ki su kontaanee di jullit wax ko génn na alhamdulilah at na su nekkee ci naqar wax ko booy ana pay mu ne dee ay sant yàlla rek alhamdulilah dégg contraire bi ñëw daa kontaan ne alhamdulilah musiba dal ko ne alhamdulilah kon baat lu ko tax a jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw tënkal ñu ni alhamdulilah si ngeen bëggee xam daal signification bi exact mu ne mu ne xool leen ni mu ko tuddee man daal dama naan alhamdulilah ala kulli xaal man daal lu mën a xewal sant naa yàlla yonent bi dund ko tënki alhamdulilah ala kulli xaal moo tax man ñi ko ci wax mu ne alhamdulilah ala kulli xaal ak lu mën a xew rek man maa ngi sant yàlla loolu lu mën a xew rek sant yàlla baat bi loolu la foofu la lay xaar soo amee naqar santal yàlla soo amee bànneex santal yàlla soo tàngee santal yàlla soo liwee santal yàlla soo xiifee santal yàlla soo suuree santal yàlla soo deelee santal yàlla waaw noonu lañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëgg neen rek lu mën a xew rek sant yàlla alhamdulilah ala kulli xaal ki nga xam ne sës na ci maanaam am na dul jeex mais yaa moom li mu ne waaw sant yàlla rek alhamdulilah kii ñàkk ba dugg ci lii suuf lii ñu ñàkk laaj ñàkk kilomètre ba tuddal ko lii kat nekk ci suufam soo ko dabee di ko waaye yow booy di ne alhamdulilah maa ngi sant yàlla ndeysaan voilà loolu la nit ki feebar alhamdulilah wér alhamdulilah kon mun na tënk ni baatu alhamdulilah secret monde bi la secret addina bi la mooy caabi bi nga xamee ni moo la mën a gaaw a génne ci li nga nekk soo bëggee nekk ko stable nekk ko am tranquillité jëlal baat boobu nga def sa poos foo bëgg a jaaxle génne ko baatu alhamdulilah bu teqle ko moom defal si biir poos loo gis loo xam génne ko loo gis loo xam génne ko voilà Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine.
Sa Diine TV Gandiaye baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.